bi loolu amee ndaw yi ak mbokk yi nekk ci diwaanu yude dégg nañu ne ñi dul yawut nangu nañu kàddug yàlla gi. bi piyeer demee yerusalem nag kuréelu yawut gi faratal xaraf di werante ak moom ne ko, lu tax nga dem ca këru ñu xaraful bay lekk sax ak ñoom? noonu piyeer daldi leen benn mbir mi nettali leen ko ne nekkoon naa ca dëkku yoppe di fa ñaan ci yàlla ba far sama xol seey ci moom. noonu ma am peeñu lu mel ni sër bu mag wàcc jóge ci asamaan, ñu yoor ko ca ñeenti laafiya. mu ñëw ba ci man, ma xool ko jàkk seetlu ko bu baax. ma gis ca boroom ñeenti tànk yu nekk ci kaw suuf di rabi àll yiy raam ak picc asamaan. te dégg naa baat bu ma ne, jógal piyeer rey te lekk. waaye ma tontu ne, mukk borom bi, ndax dara lu daganul mbaa lu araam musula dugg ci sama gémmiñ. waaye ñaareel bi yoon baat bi dellu ne ma, lu yàlla sellal bu ko araamal. loolu am ba muy ñetti yoon, ba noppi ñu ne cas lépp jëme asamaan. ca saasa ñetti góor ñañu yebal ci man jóge sesaare agsi ci kër ga ma dal, te xel mi ne ma, àndal ak ñoom te bu ci werante. juróom benni mbokk yi fi teew gunge woon nañu ma ba ñu dugg ca kër góor googu. mu nettali nu ne gis na malaaka feeñu ko ca këram ne ko, yónneel ca dëkku yoppe woolu simon mi ñu dàkkantele piyeer. dina la xamal ay wax yu lay musal yow ak sa waa kër gépp. bi ma tàmbalee wax nag, xel mu sell mi wàcc ci ñoom ni mu wàcce woon ci nun bu jëkk. bi loolu amee ma fàttaliku li boroom bi wax ne, Yaxya ci ndox la daan sóobe, waaye yéen dees na leen sóob ci xel mu sell mi. ginnaaw nag yàlla jagleel na leen may gi mu nu mayoon bi nu gëmee Yeesu Kirist borom bi. man maay kan bay tebbi àtteb yàlla? bi ñu déggee loolu amuñu dara lu ñu ca teg, ñu daldi màggal yàlla ne, yàlla nag may na ñi dul yawut it ñu tuub seeni bàkkaar ba am dund gu wóor gi. ñi tasoon nag ndax fitna ji amoon gannaaw Etiyen, ñu dem ba diiwaanu Fenisi ci duni Sipar ak ci dëkku Antiyos di wax kàddu gi, waaye yemale ko ci yawut yi. moona amoon na ci ñoom ay niti Sipar ak dëkku Sireen ñu ñëw ci Antiyos ba seen wax law ci grek yi it, ñu di leen xamal xabaar bu baax bu Yeesu borom bi. te loxoob borom bi ànd ak ñoom ba mbooloo mu mag gëm te woññeeku ci borom bi. bi mbir mi siiwee ba àgg ci noppi mbooloom ñi gëm ci Yerusalem, ñu yebal Barnabaas ba Antiyos. bi mu agsee nag ba gis yiw wi leen yàlla may, mu bég ci te di leen xiir ñu wàkkirlu ci borom bi te dogu ci, ndaxte nit ku baax la woon te fees ak xel mu sell mi ak ngëm. noonu mbooloo mu bari dolleeku ci borom bi. ginnaaw loolu Barnabaas dem ca dëkku Tars di wut Sowol. bi mu ko gisee mu indi ko Antiyos. noonu atum lëmm ñu bokk ak mbooloom ñi gëm di jàngal nit ñu bari, te ci Antiyos lañu jëkk a tudde taalibe ya gaayi Kirist. ca fan yooyu ay yonent jóge Yerusalem ñëw Antiyos. kenn ci ñoom tudd Agabis jóg mu yégle jaarale ko ci xelu yàlla mi ne xiif bu metti dina daj àddina sépp. loolu nag amoon na ca ayug buur ba ñuy wax Claude. kon taalibe ya fas yéene sàkk ndimbal jëme ca mbokk ya dëkk diiwaanu Yude, ku nekk ak sa kem kàttan. noonu lañu def nag, teg ko ci loxooy Barnabaas ak Sowol, yónnee ko njiit ya.